ay critères yoo xamante ni ñoom la ñu jëlé pour mën ci accéder. Ñoom nag ñun dañuy ñëw Sénégal identifier fi ñu ñuy woowee les villes secondaires vertes. Ville secondaire verte mooy villes yi nga xam ne dañu am entre 10 000 ak 150 000 personnes yoo xamante ni ñoo fa dëkk, amaguñu urbanisation boo xamante ni pour attraper ko. Dina jafe ñu accompagner leen ba li dal yeneen dëkk yi du leen dal. Ñu nekk tey jii si Sénégal lu ëpp 500 ak 50 ci ay collectivité locale. Ñu tànnoon si 20 ak 5 commune tey jii ñu dem ba tànnaat 50 waaye suñu jëntal bi ñu tànn ñett dëkk yoo xamante ni ñoom ñoo war a bokk ci financement bu njëkk bi. Ñett dëkk yooyu yàlla def na Tiawane bokk na ci ndaxte ñetti Kolda la pôle urbain de Diamniadio ak Tiawane. Ñu waroon a ñëw nag ñoom juste pour informer wax ni bi ñu teg suñu tànk yan critères la ñu war a tëral pour ñoom ay financement waaye ñoom dañoo dem fu gën a sori. Def nañ plaidoyer bi si seen partenaires yi ba tey jii am nañu ñaari financement benn bi ñu toll ci 300 000 benn bi toll ci 650 000 mu doon doon lu ëpp tuuti milliard ci ñaari projet yoo xamante ni financement bi taxaw na. Li des rek mooy tey jii ñu am point focal ci maire yi ñu continuer di waxtaan ak ñoom ñu jël acteurs yi nga xam ne rek ñuy liggéey ci maire bi mais ñu ngi ci biir Tiawane bi yëngatu ci wàllu boobu ñu boole leen si lëkkale nag projet bi ak projet PNGD programme national de gestion des déchets ak Prodemil bi nga xamante ni mooy gérer les déchets dangereux ak projet bi ñu amoon ñun fii ci maire bi pour changer lampadaire Tiawane yëpp def ko ay lampes yoo xamante ni énergie solaire la ñuy doxee ak projet bi boole ko ak ñaar yooyu pour que Tiawane nekk dëkk boo xamante ni day doon dëkk bu ñuy ràññee ci wàllu environnement. Wàllu environnement nag bu ñu ko waxee mooy même dëkkuwaay yi ni ñu koy tabaxee yoon yi ñu koy defaree yooyu yëpp daf ciy dugg ndaxte suñu wax ville vert nekkul dëkk boo xamante ni dafa bari ay gaaw loolu si la bokk mais surtout ci comportement nit ñi ñu xam ni acte booy posé rek yaa ngi xalaat bi ban effet bu ñaaw la mën a def si environnement bi nga moytu ko. Loolu nag ñoom dinañ ñu accompagner ci at jëm ci ñaari at waaye surtout du doon rek projet boo xamante ni technicien maire yi ñoo koy doxal mais population yi dañ ci gis seen bopp ndaxte ñaari projet yi nga xam ne 1,050,000,000 mat na ko jigéen ñi ak xale yi en priorité dinañ fexe ba usine de bout de village bu mel ni bii nga xamante ni am na fi suñu lëkkaloo ak bi fi nekk la muy liggéey ci bout de village yi mu ciy génne énergie ak déchets yi nga xamante ni dañ koy valoriser muy si PNGD muy si projet bi ay doomu Tiawane rek ñoo ci liggéey mu indil leen njariñ ak dañ ci am foom boo xam ne dinañ ci mën a yor seen njaboot di ci sudul. Kon daal solo mbir mi am toll na foo xamante ni lancement bi nga xam ne am nañ yaakaar def ko le 9 juin dinañ ci communiquer waat boo ci waa Tiawane yëpp dem aussi sàkk si diggalu Serigne Abdoulaye Sarr mi xarit général ndax defe naa ni lii ñuy wax tey yii méngoo na ak diine ndax diine moom sax ak lépp looy def nga teg ko ci yoon ba nu yàq jaww ji si la bokk. Kon daayira yi aussi yi nga xam ne ñoo gën a représenté avec dañu fexe ba ñu bokk ci li nga xamante ni dañ koy def bokk ci comité de pilotage bi bokk ci ñuy doxal bokk ci ñuy sensibiliser ba suñu demee bi ci bàndaw ba nag dinañ sawaraat indiwaat yeneen financement jëmale ko ci dëkk.